jigéen. À propos de jigéen Chérif ñu jàll ci yéenekaay yi ak seeni xët laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di ñëw di ko xóotal ci revue de presse bi ca kanam. Témoin journée internationale de la femme la xëyee comme l'Observateur, hommage aux héroïnes méconnues plutôt. Def na ay reportage yu am solo yoo xam ne ni ci ay nit yoo xam ne ni miinuñu leen bu baax et pourtant ay jigéenu jàmbaar la. waaw jàmbaar yu wér pëlëng pap boo tax yéenekaay bii di Le Témoin daal di ciy dellusiwaat delloo ndukkal yooyee soxna nga xamante ne ñi leen xam bariwul wante bay nañ waaru am solo ci biir Sénégal ba tax mu def ci xët mu yaatu moom yéenekaay boobu. ba ci yéenekaay bi di enquête tey dafa seq waxtaan ak jigéen joo xamee ni Sénégal yëpp ràññee nañu ko ci wàllu politique muy maître Aïssata Tall Sall. Alors Aïssata à cœur ouvert ñëw na ci xaleelam ak ni mu bokkee PS ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ni moo am ci diggante avocat yi ak magistrat yi. waaw moom maître Aïssata Tall Sall jiite mairie bu Podor ñëw na ci comme ni nga ko waxee également ci digganteem ak ay càmminam yu nekk ci parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng Khalifa Sall wax na tamit lu tax mairie Podor daal di nekk mairie bu set wecc. yeneen i jigéen tey jii ñu xàmmee leen ñu dooni kàngam fii ci réew mi ñoom ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Regard yéenekaay bi itam xëy na ak journée de la femme ku ci mel ni Aminata Tall Aïda Mbodj ak Aminata Mbengue Ndiaye. waaw ñooñu ay jàmbaar fàkk te di leen pap muy ki nga xamante ne mooy Aminata Tall ñett ñooñu ñëpp ku ci nekk mës ngaa diriger ministère de la femme ba tax yéenekaay bi di Regard am gis-gis ci leadership féminin ñoom ñi nga xamante ne ay jigéen lañ wante jàmbaar lañ mën a jiite bu baax. jigéen ñekk ni ñuy wutee fauteuil présidentiel ñoo ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Zoom Aïssata Tall Sall Aïda Mbodj Aminata Touré Amsatou Sow Sidibé ak ñeneen ba tey ci Zoom ñu ngi ciy gis itam leneen loo xam ne ni lëmbe na réew mi ci wàllu actualité jëm ci waajtaayu Zoom laa doon wax waaye waajtaayu référendum bu 20 mars président Macky Sall au conseil national de la jeunesse ay kàddoom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Zoom. waaw moom njiitu réew mi dafa jàpp ni rek lii di nguur daal moom defu ko loo xamante ni da koo bëgg wala mu koy teree nelaw ba tax mu jàpp ni mu joxe xalaat boobu comme ni nga ko waxee également jigéen ñi nga xamante ni def nañ seen photo ñoom it seen bët wala am nañ yéene jiite réew mi. moom sax président nee na oui ku mën sa morom duma loolee la ñuy gis ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place. waaw ba léegi ci référendum bi démb nag ba mu dajee ak conseil national bu APR ci la ko njiitu réew mi wax ginnaaw rek ngi muy jàkkaarloo ak opposition mi ngir doon leen xaw a kaf ak ñoom ci la waxee ne mën sa morom duma te bu bis ba di ñaar fukki fan ci weeru mars bi lépp dina leer. ndaje moomu sax moom la yéenekaay bi di las xëyee tey dip conseil national bu APR Macky galvanise ses troupes et raille l'opposition loolu la ñuy lire ci français ci las tey. waaw mu mel ni kon sonj na leen ngemb leen ngir gars yi gën a mën a sawar dem ci terrain bi ngir rek convaincre askan wi ngir ñu mën a gañe bu bis ba tax na tamit opposition bi muy wax ak ñoom xaw na tuuti mu raay leen. moom njiitu réew mi comme ni mu koy defee daal di comme ni nga ko waxee sànq ku mën sa morom du moo te nee na bis boobu également lépp dina fa leer. koppar guy wala ngaan ca palais ba loolu direct info mën na ko xamal tey jii ci xëtam après les marabouts les maires de Mbacké reçoivent 45 millions. waaw ñeent fukki millions ak juróom la jàpp ni njiitu réew mi moom la jox association maire yi nekk foofa ca Mbacké bu fekkee ne am na ci kenn ci ñoom mu ne moom non lay voté moom maire boobu. ginnaaw loolu nag moo tax yéenekaay bii di direct info daal di ci amal gëstu bu am solo. tey ji ci suba rek waxtaanee nga ko muy ay coow yoo xam ne ni dañu ko seetlu ci ay parti yu mel ni parti socialiste ak AFP quotidien xëy na ak parti socialiste ci xëtam duel à distance entre Tanor et Khalifa la stratégie du pourrissement. waaw kon mu mel ni daal jafe-jafe bi am ci biir parti socialiste ci diggante ñaari kilifa yooyu ku nekk fa nga nekk yaa nga fa ngooy ca ba tax buñ ci waxul mbir dana gën a ñaaw ci parti socialiste boobu nga xamante ni daal boo sàgganul jafe-jafe dina fa am. lu jëm ci référendum ba tey ñoo ngi koy waaj fii léegi le 20 mars ba ci biir syndicat yi xaajaloo la ñu fa seetlu loolee yéenekaay bi du populaire moo xëy xamal ñu ko ci xëtam bu njëkk. waaw syndicat yi rawatina centrale yi ñoom ban jafe-jafe bi mooy dañoo xaw a am kuute ci ku nekk ni ngay gisee référendum bi ak position bi nga ci am ba tax na daal kenn waxu ci position bu leer. coowal impôt ak redressement fiscal moom la yéenekaay bii di Libération xëyee tey loolee ma nga laal bërëbu liggéeykaay bii di Total bras de fer bi nag koppar gi ko waral dégg naa ñu naan mu ngi toll ci 15 milliards. 15 milliards fukki milliards ak juróom moom mooy wàllu jafe-jafe boobu ñu gis ba tax yéenekaay bii di Libération moom it daal di ci dellu si am benn révélation bu mu ci def ci wàllu redressement fiscal bi. merci Chérif loolu yéenekaay yi la woon ak seeni xët ñu bàyyi la nga lagg ca ginnaaw préparé waat ñëwaat ca kanam.